ci yow bul ko sàggane yaakaar bi ñu am ci yow. loolu bu fekkee ñi nga xam si ñoo den ak maire ñoom ñoo koy wax maam njuumte lu rëy la ci ñoom wala erreur de communication la wala maîtriser wuñ bu baax sujet bi ñuy wax ko tey jii ngéy gii nii ngay gis lépp lu monsieur le maire def lu rafet dañ koy wax ca kaw mais lépp loo xam si dafa manqué ci la mu waroon def te defu ko loolu la ñuy dénoncé te loolu mooy yoon parce que bu ma juumul monsieur le maire woo na fi Thiès 24 def benn interview bu dépassé 40 minutes lan moo ko doon wax dafa amoon lu ko naqare woon ci phosphate bi lu tax moom ba ma lu ko naqare dafa génn dénoncé Thiès 24 pour autorité yi dégg ko pour ñu saafara ko ndéy bu génnee dénoncé ñu ne da koo bañ monsieur le maire kon monsieur le maire bi muy dénoncé pourtant biir APR boobu ci la nekk di dénoncé li ko naqari pour autorité yi saafara ko cité na biir ay miiru ñu ngi ci biir interview bi te ay miiru ñu ngi xaritam la bokk na ci lu bëri yoo xam ne ñu ngi ciy liggéey kon tey ji bu ngi waa ngi ñëwee di dénoncé du danoo contre monsieur le maire mais dafa am loo xam si mën nañ koo tuddee injustice lépp loo xam si dañ koo war a def te defuñu ko am nañ droit dénoncé ko te yaakaar naa droit le plus absolu loolu lañ ci am ñun pour def ko kon nag yaakaar naa loolu du bañ monsieur le maire mooy ki bëgg monsieur le maire mooy def loolu li ko naqari mu dénoncé ko li monsieur le maire def mu rafet mu apprécier ko parce que ñun monsieur le maire lu mu def ngéngee mu rafet apprécier nañ ko waaye li mu war a def te defu ko duñ deñ di ko dëppale ci ay noppam léegi nag ñi nga xam si ñoom mooy entourage bu naa ko ngéngee dalaa bañ xëy na ñoom ñoo maîtriser wu seen communication wala ñoo am njuumte ci li nga xam si noonu yëkkati wala ñoom nga xam si ñoonu lañ jàppe ni waa ngéngee dañoo bañ monsieur le maire mais jàpp naa ngéngee ci ñi gën a bëgg monsieur le maire ci daan bokk jamono ji njëkk ja weesu nañu léegi xale yi Sénégal yeewu nañu ku fi ñëw di def ñu gis ñu ne wuy Babacar dama lay bàyyi nga nuyoo ak mbokk internet yi mbokk yi ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax di am mbégte bu baax ak kontaan di yegsiwaat ci béréb bi nga xam si mooy case de santé bu Nguéniène wax dëgg yàlla bokk na ci li nga xamante ne si réew mënu ko ñàkk muy wàllu wér-gu-yaram te gis nañ ni fii ci Nguéniène donte def nañ ci ay avancement mais xaw na fi tumuranke ndax case de santé bu ñu ko xoolee depuis 1996 ba 2020 lu ëpp ñaar fukki at mi ngi fi mais ni mu waroon a mel dëgg-dëgg yàpp na ni yëggagul foofu donte am na ñoo xam si ñoo ngi fi nekk nag di def ay jéego yu am solo di def pour mu avancer mais gis nañ ba léegi am na ay manquement yoo xam si am na fi xëy na soxna Yacine Lo moom bu ñëwee dina ci gën a mën a indi ay leeral comme moom agent de santé la moo ma gën a maîtriser yenn éléments yi. voilà Babacar nuyoo bi am na solo xam naa dañuy dellusiwaat si yow si kanam tuuti dañuy bàyyi soxna Yacine nga amal nuyoo jëmale si mbokk internet yi. macha allah Mamori salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu yéen mbokk yëpp rawatina yéen ñi nga xam ne si yéen lañ mën a yaakaar si yéen di ba parce que case de santé bi ko ba mu sosoo ak léegi mu ngi toll si ñaar fukki at. boo xoolee table d'accouchement moo yaakaar naa moo gën a nekk prioritaire sax amuñu ko rawatina matériel d'accouchement amuñu ko leen manqué lépp tey bu ñu toogoon fii di corrigé la mën naa ne la case de santé bi su nekkoon ne 100% lañ soxla mën naa ne la 25% yi ci matériel amatul waaw loolu tamit ma ciy sàkk autorité yi mun na si mënee jàppale parce que tamit Nguéniène Nganjoul 7 kilomètres la dañuy am problème mu transport yoon bi baaxul su nekkee ne dinañu mën a jàppale ñu am matériel yoo xam si dinañ ko mën a utiliser fii suñu amee tamit benn agent communautaire moo xam si c'est bien formé mu am diplôme mu mën noo taxawu nga xam si dina mën a xam exactement diagnostic bi lan la ak tamit su amee yenn malade yi nan lay jëlee prise en charge bi tamit loolu dinañ ko yittewu bu baax a baax. waaw bu fekkee ci dañuy jël ci cadre maam Nguéniène di ko comparé ak dëkk yi nga xam si ñoom ñoo nekk ci commune bu Nganjoul mën na ni bu ndee jël 3 villages yi nga xam si ñoom ñoo ëpp ci commune bu Nganjoul Nguéniène ci lay bokk bu ndee jël yi nga xam si ñoom ñoo ëpp population ci commune bu Nganjoul fit ci lay bokk parce que bu ñu jëlee Nganjoul chef-lieu commune bi suñ ko dee comparé Nguéniène mën na ko ñaar kon ça veut dire que Nguéniène dëkk bu mag la maam bu ñu ko dee comparé ak yeneen dëkk yi nga xamante ne si moom moo nekk ci commune bu Nganjoul autorités yi lañuy wax taxawaay bi nga xam si war nañ ko am ci poste de santé case de santé bu Nguéniène moom des na parce que mën naa ne buñ doon noté léegi li nga xam si moom moo nekk ci case de santé bu Nguéniène yëpp lu ci ëpp doomi Nguéniène ñoom ñoo ko def bu dee 100 la 95% yi doomi Nguéniène ñoom ñoo ko fi def muy miir bi nga fi gis muy tabax yi nga fi gis yëpp doomi Nguéniène ñoo def seen i effort yi pour def ko fi salaire bi nga fi gis doomi Nguéniène ñoo def seen i effort pour def ko fi kon man gis naa ni bu fekkee commune bi mi ngi jàppale case de santé bu Nguéniène bariwul te loolu appel la buñ leen di lancé boo xam si tey jii war nañ maam bu tey jii suñu ñëwee fii ci case de santé bi ñu xool bu doon def 4 à 5 éléments yoo xam si dañu xam ne ndimbal li xam si que ci commune bi la jógee wala autorité yoo xam si ñoom ñoo gën a kawe commune bi kon jàpp naa daal Nguéniène li mu amagul effort yi ëpp moom maanaam ay doomam ñoom ñoo ko fi def mu mbokk jigéen di leen lancer benn message ba nga xam ne si képp ko nga xam ne si toog nga lu sa li nga war a indisposé maanaam nga gis sa baax nga toog fukki fan ak juróom dat ba romb ma lay sàkku ñaan nga dem kër docteur ñu defal la test bi su nekkee ne dangaa nekk en état maanaam dangaa nekk jigéen wéru
rendez-vous yi lay jox nga respecté ko nekkul ni rendez-vous dañ la koy defal pour lekk sa xaalis déedéet mais dañ la koy defal pour garantie la sa wér-gu-yaram ak sa wér-gu-yaram li nga àndal boo jëlee seen rendez-vous nga respecté rendez-vous yi correctement suñu borom mën na laa dimbali ba booy mucc bala ngay mucc dinañ xam exactement sa yaram lan moo ci nekk ak lan la laaj sa accouchement dinañ xam yow ban plan nga war a accoucher léegi ñoom dina la ci mën a taxaw ba nga xam ni doo am benn problème sa borom kër tamit ay liyam mën na wàññeeku parce que tamit su nekkee ni yow respecté nga say rendez-vous def sa écho ak sa analyse dinañ xam sa doom lan la tëddee ak yan problème la am ba bu nekkee ne da nga war a amee doom si case de santé bi wala poste de santé bu nga juuf même bu dee ngaay dinañ la ko teel a wax nga programmé wu sa borom kër tamit affaire bi du ko bett. moo tax loolu mooy intérêt nga dem say CPN rendez-vous bu la jox nga lii maa ngi ciy lancé message sama mbokk yi daal vraiment. ñu respecté ak tamit xale yi. ko nga xam si yeewu nga sa biir daw nga am 2 jours 3. ba case de santé bi nekkatul daf lay mën a faj. mais daf lay jàllale. mais bala ngay dem nga ñëw si case bi ñu bindal la benn këyit boo xam si boo demee doo rang. këyit boobu mooy wane ni jaar nga si case bi. nga def directement boo demee doo rang yow boo demee rek boo taxawee këyit bi ngay taal ak ñoom waa poste de santé bi dinañ la jël en charge pour nga dellusiwaat sa njaboot. am jigéen ñi ndimbal bi nga xam dañ koy sàkku ci moom maire. waa ndimbal boobu moom maa ngi lancé monsieur le maire. di ko lancé message di ko tàllal suñuy loxo tamit te ni ko case de santé bu Nguéniène soxla na ndimbal. waaye tamit jigéenu Nguéniène soxla na ndimbal. ndax ñoom depuis ñu taxawale seen groupement féminin ba léegi. gisuñu benn yoon bu monsieur le maire yëkkatee dara nit lii maa leen ko jàppale te tamit soxla na ko trop. parce que Nguéniène moo nekk village yi ëpp ci village yi. boo génnee Nguéniène moo ëpp nga ji. bëri na dëkk yoo xam si moo leen ëpp. te tey bu dañuy am problème ndox des fois. machine wal bu baax mënuñu ko am. seen case de santé bi nga xam ne mooy seen yaakaar amuñu ku leen si jàppale. moo tax tamit ñu ngi koy lancé waat message. mu jàppale bu baax te xam tamit suñuy jigéen ñu am jom la macha allah. yu bëgg seen dëkk bi nangoo liggéey. est-ce que. tey moment bi ñu toll jàpp naa ne koo xam si def ci case de santé def nga ci lépp 20 ans. am na ñu am expérience boo xam si ñoom ñoo fi am. il suffit que ñu am matériel complet bi rek pour maanaam ñu mën a avancer ci beneen étape. matériel complet bu ñu ko waxee mooy Yacine loolu ñëw na ci bu baax a baax. ay table d'accouchement ay matériel d'accouchement ak yeneen yoo xamante ne si case bi itteewoon na ko te yooyu amuñu ko boîte d'accouchement amuñu ko. ak yeneen yoo xamante ne si itteewoon nañ ko fii nii. mais ñu am expérience moom muy doomi ngi am expérience moom am nañ ko. mais matériel bi tax ñu mën a liggéey li ñu war a liggéey dëgg moo ñu manqué kon loolu dañ ciy lancer appel commune bi ak mu autorité yëpp maanaam ñu bàyyi xel bu baax ñu Nguéniène maanaam am na yoo xam si itte woon na ko te amagu ko ñu ngi yaakaar ñu jàpp nañ parce que Nguéniène man gëm naa ni fii ak 5 ans dañoo war a jógee étape case de santé maanaam dem ci li nga xam si moom mooy poste de santé dem ci yeneen niveau yoo xam si moo gën a kaw parce que tey jii man li ma gëm mooy Nguéniène fii ak 5 ans dañoo war di comparer ak Nguémbe ak ay Ngagne Diouf ak ay Darou Sam man jàpp naa ñooñu lañ di war a comparer il suffit que autorités yi def li ñu war a def mais doomu Nguéniène ñoom li ñu war a def ñu ngi koy def à 100% pour li des moom ci autorités yi lay dese pour jërë ngeen jëfati mbokk yi fii la ñuy daaneel nag xam naa tournée bi ñu doon amal si biir Nguéniène ak reportage bi ñu amal yëpp fii la ñu koy daanelee Babacar ñu ngi lay nuyu di la ziaraat bu baax a baax. Mamour ñu ngi lay fayaat nuyoo bu baax ci émission bi nga xam si ànd nañ ko muy interview bi yëpp. wax dëgg yàlla muy taxawaay bu am solo boo xamante ni si doomi Nguéniène ñi ngi ko ciy taxaw. ak mboolem ñi nga xamante ni si ànd na ñoom yëpp yoo xam ne dëkk leen suñu micro ñu waxtaan ak ñun wax dëgg yàlla ñi ngi rafetlu bu baax ñi nga xam si doomi Nguéniène répondre nañ ko ci appel bi nga xam si Nguéniène Tàggat TV def na ko. Babacar boo ñu doon fàttali si wàllu école bi nga xam ne moom moo nekk ci sa ginnaaw nii nga xam ni yaakaar naa ni am nga fi jaar-jaar ci wàllu njàng histoire école bi ak taxawaayam ci dëkk bi. jërëjëf Mamour yi école bi dama ciy sawar di ci wax lool ndax Nguéniène mi ngi am école décembre 98 ma bokk ci première génération bi nga xamante ne si ñoom ñoo commencé jàng fii nga xam si moom moo di Nguéniène école bi nekkoon foofu ñu doon defee interview bi ci case de santé bi foofu mu nekk exactement foofu la école Nguéniène nekkoon mais en 2002 lañ tabax bâtiment bi nga xam si moom nga jàkkaar lool 2002 lañ ko tabax ñu nekk première génération boo xam si ñun ñoo fi jaar defee fi suñu njàng ba amee fi entrée en sixième ak certificat muy sama génération ak adjoint secrétaire Mama Sall mi nga xam si mi ngi ci Nguéniène ca kanam
ak mbooleem doomi Nguénié ci kanam ñu ci ëpp fii mooy école bi nga xam si fi leen jaar mais ñun ñoo bokk ci les premières générations ak Mortala Sall première génération yi nga xam si fii leen jaar. voilà mu nekk kon lu am solo Babacar gis nañu ni école bi dara waru ko tey ji kenn clôturé wu ko amul ndox tamit mu nekk ñaar yoo xam ne métti na trop askan wi xam ne nañ tamit lu ni mel lu sabab loolu Babacar. waaw école bi jafe-jafe yi nga xam si école bi ñu ngi koy dund moom yaakaar naa ne interview bi dina mën naa joxe exemple ci ni maam ñu ngi dund jafe-jafe bu métti parce que école bi amul dara loo xamante ne si moom moo ko wër tey jii teen mi ngi fii nii mais waroon na am pompe boo xamante ne si dañuy mën a am benn jardin ci école bu fekkoon clôturé nañ ko foofu noonu nag damay jàpp ni maanaam mairie bi li mu war a jàppalee école bu Nguénié dëgg ak mboolem yeneen structure de base yi nga xamante ne si moom moo nekk biir Nguénié yëpp xëy na li mu ci waroon taxawu ci noonu mais dafa am benn point essentiel boo xam si war nañ koo indeet mooy waa Nguénié maanaam école bi nombre bi mu war di am bañ ko créé ba léegi ci ay élèves it maanaam nombre boobu xaw na fee manqué bokk na ci li nga xam si moom mooy indi handicap maanaam clôture ba yooyu parce que dañuy jàpp en fonction ci loolu maanaam nombre bi nga xam si ñoom ñoo fiy jàng nombre d'élèves yi nga xam si ñoom ñoo fiy jàng ci loolu la ñuy basé wu pour man di maanaam ndox mi mën a doy clôture bi mën a am loolu te yaakaar naa ni école bi élèves yi mu war a am dëgg loolu manqué na fi mais ba tey commune bi warul sukkandiku ci loolu kese rek ni maanaam du jàppale école Nguénié ni mu ko war a jàppale dëgg-dëgg gëm naa daal am na donte am na lu mu fiy def nag waaye soxla na mu gën koo def ba maam clôture bi nga xam si ñu mën koo am teen bi fi nekk ñu mën cee am pompe boo xamante ne si wax dëgg day am jardin yoo xam ne dañ koy liggéey fii nii donte liy génne foofu mën a nekkaat ci budget kees gi nga xam si moom la école bi di fonctionné exactement foofu laa bëggoon a daanele sax muy ci wàllum njàng ci Nguénié maanaam amuñu ku leen jàppale ba xoolee bu ci daara yi kenn ku ne sa papa mooy génne di la fayal li mu leen di fayal loolu la ñuy fayee ñi nga xam si ñoom ñooy jàngale ci daara yi alxuraan yi maanaam lépp loo xamante si ay fere lañ si war a def waa dëkk bi ñooy làmb seen poste pour def ko ba ci subvention téere yi gone di jànge association Nguénié ca kanam mooy génne subvention jàppale ci pour ñu am mën a am téere yi jàngalekat yi parents yi ñoom ñooy génne ki weeru dee ñu fay pour ñu mën a fay jàngale yi kon jàpp naa ne bu dee wàllum njàng daara yi nekk Nguénié yëpp man gisuma ci aide boo xamante si ci état la jógee wala ci commune bi la jógee boo xam si moom ñëw na fi moom kon wax dëgg mu nekk loo xam ne yaakaar naa ni jot na monsieur le maire bàyyi ci xel Nguénié bu baax a baax noonu parce que Nguénié jamono bi ñu toll nii loolu ñuy wax éveil de conscience moom moo fi am maanaam ñoom xam nañ bu baax liñ bëgg xam nañ fi ñu bëgg a jëm xam nañ ni ñu fay demee lenn rek moom mooy mën a liñ bëgg képp ku leen ci jàppale pare nañ pour jàppale ci li nga bëgg mais képp koo xam si jàppale wu leen it ñoom bu boobaa ëpp heure boo leen soxlaa ñoom xam nañ ni nga xam si foofu la ñuy noonu lañuy def ak ñi nga xam si foofu la ñuy jaar loolu moom Nguénié pare na ci te jaral na leen à tout prix boo xam si jaral na ko waa Nguénié tey jii nii mooy ñun liñ soxla mooy courant lañ soxla ndox moo xam si dañuy mën a am ay tooli noor ñu clôturer ñu suñu école ak leneen loo xam ne daara yi nga xam si ñoom ñoo nekk ci Nguénié tey ji daara yi soxla ñu am benn centre bu mag boo xam ne ñu dajale fi daara yi ñu jàng alxuraan di jàng yeneen téere yëpp yeneen xeeti xam-xam yëpp maanaam te gone yi bu boobaa dinañ mën a am noo xam ne dinañ ko fay ba xam si parents yi nga xam si ñoom ñoo doon fay weeru dee pour ñu fay jàngalekat yi duñ ci sonn noonu loolu lépp Nguénié da koo ittewoo taawulment yu élèves yi di toog sax maanaam fi doon nii ci daara yi alxuraan yi amuñu ko te loolu lépp maanaam loolu commune bi da cee war a génne loo xam si moom moo ci jàpp ci budget moom parce que yaakaar naa ne su ma juumul war naa am loo xam dimbal loo xam ne dañoo wax ne ci njàng mi la jëm kon yaakaar naa daara yi Nguénié war nañ cee gis seen bopp jërëjëf kon mu nekk lu am solo Babacar askan wi reportage bi fi di jaar yëpp li ñu fësal bokk na si yoon wi ndox mi courant bi ak fi ñu taxaw nii muy ci wàllu njàng mi tey naqaru askan bi boo ko doon natt tey lu mu la jox. waaw askan wi li ñuy dund mooy li nekk seen xol mu metti leen rek la ñuy wax. man daanaka su may déglu maam ñi nga xam si ñoom ñooy jël kàddu da ngay xam ne ñii li ñuy wax mooy li leen métti carrément la ñuy génnee. amuñu woon nag fenn fu ñu ko génnee mais à travers Nguénié Tagaar TV mën nañ fee génne loolu nga xam ne moom moo leen naqari. yaakaar naa ni kon tey jii fu ñu mën di jaar mën nañ bu ñuy natt daal mooy métti na parce que bu ma lay wax nii tey jii boo xoolee gone yi nga xam si ñoom ñoo nekk ci terrain bi nii di football ci 100 mètres carrés yu école bi te lii mëtatu sa 100 mètres carrés mën nañu parce que 100 mètres carrés dagg nañ ci ay terrain tey jii est-ce que commune bi tey jii jël na les responsabilités bi ñu daggee ay terrain ci biir fii nga xamante ne si moom mooy 100 mètres carrés école bi ndax jël na ay responsabilités pour mu yokkaat 100 mètres carrés ci ba nga xam si mataat na génnewaat mbedd yi nga xam si moom moo jege école bi foofu noonu responsabilité li fi commune bi war a taxawee loolu ba tey responsabilité boobu gisuñu ko maam mu taxawee ni Nguénié amul terrain foot lan moo tax mooy tey jii commune bi amul benn responsabilité bu mu jël ñi may ñëw maam ne dama war a dagg terrain biir Nguénié ci tool yeeg wala lenn te gis nga loolu responsabilité maanaam Nguénié bu fekkee ñoom seen devoir yi ñu war am commune bi yëpp def nañ ko seen droit bu ñu ko réclamé commune bi da cee war a taxaw par la force maam taxaw ci mais gis naa ñoom ñi ngi def seen droit mais seen devoir yi ñi ngi def seen devoir mais droit yi ni réclamé commune bi defu taxawu leen ci ni mu ci war a taxawoo bu dee 100% la ñuy réclamé 35% commune bi taxawu leen ni est-ce que tamit
suñ dee xool si wàllu politique mbir yi du ci laxasu bu baax a baax ndax yàggul ma dégg kenn si koo xam ne jottali na ma que ni ngéngéy da ngeen bëri lu ngeen di kaas da ngeen bëri lu ngeen di jooy li ci toppit mooy da ngeen contre bu baax a baax ñi nga xam ñoo ñooy commune ba tax na yéen di ngeen yéex a am courant di ngeen yéex a am lii di ngeen yéex a am la est-ce que loolu tamit rafet na ci koo xam ni dëkk ci réew di def li nga xam ne moom la war a def maanaam di def ay devoiram bu baax a baax nga di ko dëkkale ci néeg boobu est-ce que loolu rafetlu la. loolu bu fekkee ñi nga xam si ñoo den ak maire ñoom ñoo koy wax maam njuumte lu rëy la ci ñoom wala erreur de communication la wala maîtriser wuñ bu baax sujet bi ñuy wax ko parce que man damaa jàpp ne man Nguénié jàpp naa ci dëkk yi gën a bëgg monsieur le maire gën koo bëgg a jàppale ci mandat yi mu am nii Nguénié ci la bokk parce que résultat yi monsieur le maire am yu ci ëpp maam Nguénié contribué na ci lu bëree bëri ma joxe ci ay misaal yu leer tey jii Nguénié gii nii ngay gis lépp lu monsieur le maire def lu rafet dañ koy wax ca kaw mais lépp loo xam ne dafa manqué ci li mu waroon def te defu ko loolu la ñuy dénoncé te loolu mooy yoon parce que bu ma juumul monsieur le maire woo na fi Thiès 24 def benn interview bu dépassé 40 minutes lan moo ko doon wax dafa amoon lu ko naqare woon ci phosphate bi lu tax moom ba amee lu ko naqare dafa génn dénoncé Thiès 24 pour autorité yi dégg ko pour ñu saafara ko léegi bu génnee dénoncé ñu ne da koo bañ monsieur le maire kon monsieur le maire bi muy dénoncé pourtant biir APR boobu ci la nekk di dénoncé li ko naqari pour autorité yi saafara ko cité na biir ay miiru ñing ci biir interview bi te ay miiru ñing xaritam ne bokk na ci lu bëri yoo xam ne ñu ngi ciy liggéey kon tey ji bu waa Nguénié di ñëwee di dénoncé du danoo contre monsieur le maire mais dafa am loo xam si mën nañ koo tuddee injustice lépp loo xam si dañ koo war a def te defuñu ko am nañ droit dénoncé ko te yaakaar naa ne droit le plus absolu loolu lañ ci am ñun pour def ko kon nag yaakaar naa loolu du bañ monsieur le maire mooy ki bëgg monsieur le maire mooy def loolu li ko naqari mu dénoncé ko li monsieur le maire def mu rafet mu apprécié ko parce que ñun monsieur le maire lu mu def Nguénié mu rafet apprécié nañ ko waaye li mu war a def te defu ko duñ deñ di ko dëppale ci ay noppam léegi nag ñi nga xam si ñoom mooy entourage bu naa ko Nguénié dalaa bañ xëy na ñoom ñoo maîtriser wu seen communication wala ñoo am njuumte ci li nga xam si noonu la yëkkati wala ñoom nga xam si ñoonu lañ jàppe ni waa Nguénié dañoo bañ monsieur le maire mais jàpp naa Nguénié ci ñi gën a bëgg monsieur le maire ci daan bokk yéen ñi nga xam ne da ngeen a dëkkale Nguénié Tàggaar ci néeg bu mu dëkkut wala ngeen di ko sédd ci gaal woo xam ne du wasam yéen moom yooyu la kaddu kon ngeen xam ni kaddu yi nga xam ne askanu Nguénié ñi ngi koy jibal du nag ak noonu wala bëgg a dal ci kaw kenn wala na ma wax rek di wax jëmale ci moom monsieur le maire li nga xam ne moom mooy suñu ak li nga xam ne moom mooy suñu yelleef loolu la ñuy laaj loolu moom mooy sabab yëkkati kaddu gi mooy li nga xam rek moom la Babacar Sall ñëw ngir daal di koy faram-fàccee noonu nii la Babacar ñàkkut ni lii doon ay jafe-jafe si Nguénié gaa yaa ngi digee jëmal si Nguénié Tàggaar digee est-ce que jotul mu ñu arrêté ko nag te jëf daal di teew man nag digee du ma ci jàpp maam sukkandiku ci jëf ngay xaar parce que dañ ni maam saa bu la joxee benn information da nga war a jël sa temps nga vérifier ko ba xam lu wér la wala déet kon maanaam Nguénié ñaata yoon lañu dig teguñu suñu bët man lépp lu ma nit man di wax ni ma dinañ ko def Nguénié damay jàpp ni loolu wax nga ko rek waaye bar ma gëm ko moom dama ciy teg sama bët tant que teguma ci sama bët mënu ma koo gëm parce que boo xoolee Nguénié li muy dénoncé di ko wax ni dañu ko war a defal pourtant gati yaaram ngi demuñu fa di fa kaas de gati noo nga tey jii commune bi buñ ko tuxale woon nga ñu mu dem Njompi suñu amee lu ñuy dénoncé waa Njompi la ñuy dénoncé ca Baye Ngouda maam nit la koo xam si commune bi ñëpp a ko naw nekkul maam en tant que Baye Ngouda personnage am la ñuy dénoncé waaye en tant que maam mbubu maire mi sol maire bi la ñuy dénoncé mais du Baye Ngouda la ñuy dénoncé tey jii bu joxoon maire bi suba kenn du tudd Baye Ngouda ci benn interview maam di am looy dénoncé ki sol mbubu maire mi moom loolu la ñuy dénoncé mais du Baye Ngouda en tant que tel la ñuy dénoncé loolu dafa jot sëkk rek ngir ñun ñëpp ñu bokk si bàyyi xel bu baax a baax lan ngay tàggoo Babacar waaw xanaa di sant mbokk yëpp rek mbokk Nguénié yëpp ak mbokk ñi nga xam si ñoom ñooy suivre Nguénié Tàggaar TV yëpp ci biir réew mi ak ci bitim réew ñi ngi am mbégte bu baax ak contenté di baalu ak ñëpp ci julli gi nga xam si ci leen génn waaye di baalu ak ñëpp ñoo xamante ne ñu ngi bàyyi xel Nguénié Tàggaar TV ak kaddu yoo xam si mas nañ ko yëkkati képp koo xam si xëy na kaddu yi yëkkati nañ ko nga jàpp ni yu xaw a ñagas la ñi ngi la koy baalu ak bu baax te ñun di baal ak ñëpp daal ñoo xam si rek ñi ngi mbokki internet yëpp ak koo xam si vidéo yi mën naa dox ba yegg si ci yow rek ñi ngi lay baalu ak jërëjëf gërëm nañu la bu baax a baax Babacar Sall